asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw cheikh bi mbaa yéen a ngi ci jàmm. noo ngi lay ziyaar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal nu jàmm. waaw kii li mu wax nee na benn xaritam moo ko doon nettali mu ni xaritam bi dafa dégg yaayam di ñaan seen dëkkandoo bi xorom, maanaam yaayam moo taxaw ci buntu këram di yuuxu dëkkandoo bi di ko ñaan ni ko may ma xorom, diw dooma may xorom foofu. nee na bi ko xarit bi déggee mu ni ko waaw yaay, lan moo tax ngay ñaan xorom suñ dëkkandoo bi, te man démb rek jox naa la ravitaillement gi ñu war a dundee ci mois bi yépp, te bi ma la koy jox am na saako xorom bu ci nekk, lu tax ngay ñaan xorom kon. nee na yaay ji ni ko suñ dëkkandoo bii de dafa nekk dëkkandoo boo xam ne bu ñàkk la lool, te bis bu jot day ñëw ci man di ma sàkku ndimbal. yenn saa yi muy ñaan jimboo bu mottalee, yenn saa yi muy ñaan xorom, yenn saa yi sax day ñaan poobar, yenn saa yi day ñaan kaani, yenn saa yi mu ñaan ma këriñ. li may ñaan daal bari na, te li ko waral mooy ak ñàkk gu metti ci moom. te yenn saa yi sax daf may bëgg a ñaan waaye damay gis ne day am kersa ngir ñaan ma. nee na yaay ji ne ko loolu moo tax nag ma taxaw fii tey di ko ñaan xorom, ngir mu yëg ni ñun ñëpp benn lañ ci yàlla, ku ci nekk day am soxla ci sa mbokkum jullit di ko ñaan ndimbal. dama bëgg rek mu yëg loolu, bu ko defee ëllëg bu amee soxla ci man mu bañ a am kersa. nee na loolu moo tax muy def loolu, pour rek mën koo def mu firi. nee na looloo tax muy ñaan xorom, waaye moom ñàkkut ko, waaye dafa bëgg a yëgal mbokkam bu ñàkk boobu rek ni ko jërul ngay rus boo amee soxla ci man, ndax ñun ñëpp benn lañ, ku ci nekk day soxlaal sa morom. loolu mooy loolu yi mu bind. léegi nag loolu mu def nag mbir la boo xam ne bu am solo la. xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nekkul woon ku am, nekkul woon borom am maanaam nekkul woon riche, waaye lu ko waay masaana ñaan lu nekk dana la ko may. su ko amul it dana dalal sa xel ba mu dal lool ba nga yëg ni kii su amoon dana la jox. loolu mooy dëppoog laaye ji sunu borom tabaraka wa taala di wax ci alquran naan wa amma saaila fala tanhar. yàlla nee na su fekkee nit ñëw na ci yéen di leen laaj bi nag moo xam wàllu diine la wala wàllu alalu àdduna wala ndimbal wala lu mu mën a doon rek, moo xam sax mu lay laaj diineem, surtout yenn ustaas yi. nee na su la nit ñëwee di la laaj, nee na bul ko gëdd, maanaam bul ko ñàkkee kersa, bul ko tiital daal. boo mënee jox ko, boo amul nga dalal xel mi. tekkiwul nag ku la laaj jox ko, loola nit ñaan nga may ko, tekkiwut loolu, waaye li muy tekki mooy lu la waay laaj yow bul ko tiital, bul ko ŋàññi, bul ko ni li ngay wax bari na nangam sàngam, bul wane ak rëy-rëylu ci kanamam. soo amee may ko te yàlla tax, soo amut nga daal di dalal xelam. loolu sunu borom tabaraka wa taala digle ci loolu. ñu baree bari nag léegoo-leeg nit ñi tey suñ ñëwee di leen laaj di ñaan gu bari, dañuy dem ba dañ leen di commencé di ñàkk a wóolu, wala ñu di leen gëdd, wala ñu di leen toroxal. li ko waral nag mooy ñu baree bare ci laajkat yi dañuy jëfandikoo ni kat soxla sàngam la am te fekk du dëgg. dañuy laaj wala ñuy ñaan te fekk du dëgg. mën nañoo wax ni sax dama bëgg a masalan defar juma, wala lii dañ ko yóbbu ca juma ja, wala sama soxna daa feebar, wala nangam sàngam, teg benn lay boo xam ne dana tax bu laajee ñu jox ko fekk du dëgg. loolu bari na, waaye nag su boobaa sax yow bul ko gëdd, bul ko toroxal, bul ko kii, waaye rek fàttali ko benn xadis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. da nga ko koy fàttalil, bu ko defee moom dina xam boppam. ni nga ko koy fàttalee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni yaa ngi laaj doomu aadama yi alal ngir yokk sa alal ba mu bari, maanaam yaa ngi laaj, amoo soxla, amoo dara, amuloo ku feebar, amuloo problème, waaye da ngay yelwaan rek ngir yokk sa alal mu gën a bari di dajale. yonent bi nee na képp ku koy def na xam ni mi ngi laaj sawara, maanaam mi ngi mel ne kuy laaj ay xalu sawara di ko denc. léegi nag moom mooy seet, bu ko neexee mu baril, bu ko neexee mu tuutil. noonu la ko yonent bi waxee. kon ki nga xam ne mi ngi laaj alalu nit ñi te bari alal moo tax mu di ko def, maanaam amut soxla, amut yitte, amul benn problème, amul jafe-jafe, waaye mi ngi laaj ngir baril alalam, yonent bi nee na mi ngi laaj sawara. lu ko nit ñi jox rek sawara lay soppiku ci moom.
bu ëllëgee yowmal qiyaam noonu la ko sunu borom di dajale tàbbal ko sawara. léegi nag moo xam na laaj lu bari wala moo xam na laaj lu tuuti loolu moom na ko ñépp ñiy laaj bàyyi xel. kon laaj mënul ñàkk waaye na nekk koo xam ni day fekk mu am aajo am soxla lool ñàkk dikkal ko wala këram ñu faagaagal ko wala yu mel noonu. wallahu taala alam wassalaamu aleykum wa rahmatullah.